بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yal nañu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi tabarakallah ñu ngi alhamdulillah ñu ngi sant yàlla ñi nga xamee ni moo farataal julli ci jaam yi waaye lu tax mu farataal ka rahmatan rek la wa ihsanan maanaa yàlla daf ñu farataalal julli pour rek yërmande gum ñu yërëm moo tax mu jox ñu julli waaye mu def itam silatan bayna al abdi wa rabbihi maanaa julli nekk suñu audience heure bi mu ñuy recevoir bés bu nekk juróomi yoon kon ndekete lu rëy la recevoir boobu nag li yazdaadu fihi imanan wa fadlan wa imtinaana maanaam julli bu nekk rek am na lu ñu lay jox dégg nga ci julli ga julli gu nekk am na ay point yu ñu lay jox ci julli ga moo tax mu ni as-salaatu imaadu diin maanaam julli mooy li nga xamee ni dégg nga moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni laa diina liman laa salaata lahu koo xam ni du julli kenn du la boole ci ñi xam ni ñu ngi ci biir diine l'islam mu ni itam wala xazza fi l islam liman taraka salaat yonent bi nee na ku dul julli nee na yaa ñàkk chance yonent bi nee na jullit bi gën a ñàkk chance ci àdduna mooy jullit bi nga xamee ni nee na du julli ñu ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ni waaw ndax yonent bi mu ni ndax man xaafada alayha képp koo xam ni yaa ngi julli nga wattu ko nag ca njàpp ma ngay commencé ndax njàpp dafa mel ne passeport bi lay dugal ci avion bi waaw dafa mel ne mooy lii tax ñu autorisé la nga dugg ci jàkka ji loolu mooy njàpp kon njàpp mi day baax sunna yi day baax set gi baax nga ñëw ci julli gi nag yonent bi ni kooku nag man xaafada alayha nee na kaanat lahu nuurun nee na kooku fi qalbihi nee na xolam leera ca nekk ñu defe ne foofu lay yem mu ni nuurun fi wajihi nee na képp kuy julli xanaa yaa ko gisul de mais malaayika yi de leer la ñuy gis waaye yemul foofu de mu ni nuurun fi qabrihi nee na boo génnee àdduna ba dugg sa bàmmeel da nga fay fekk leer gu leer nga ni waaw lii lan la ñu ni sa julli ya la mu ni kaana lahu nuurun fi xashrihi nee na booy dekki nee na leer ngay dekkaale ñu gis leer gu leer ñu ni kii kan la ñu ni kii de mooy julleem ya muy nag du yem foofu de wa kaana lahu najaat yawma alqiyamati nee na kuy xama ku dul mucc de mais jullikat moom day mucc yawma alqiyamati mu ne wa xashara maa alladina an'ama allahu alayhim jullikat yowm alqiyamati bu ñuy dekkee xam nga ñan la ñu àndal min nabiyiina yonent yi ci rang boobu la ñuy ànd ban rang la ñu ànd as-siddiqiina ñoo ñu tuddee siddiq nga xam ni gannaaw yonent yi ñoo ci topp wa saalihiina ñu baax ñi nitu yàlla yi wa xasuna ulaika rafiqa moo ko ne ndekk tey mbokk julli mooy lépp waaye nag contraire ba yonent bi nee na man lam yuxaafid alayha koo xam ni faale woo julli toppatoo woo julli nee na kooku du am najaat nee na du mucc mukk yowmal qiyaamati mu ni kon ndekete du am leer kon ndekete ku dul julli contraire ba mooy xolam du leer ndekk lëndëm lay nekk ndax fee leer la woon kanamam day leer yéen sax gis ngeen ko ñu dul julli ni ñu lëndëmee ndekete ku dul julli bàmmeelam day lëndëm ndekete ku dul julli yonent bi nee na wa xasara nee na xam nga ñan lay dekkeel firawna yonent bi dafa daan noonu yàlla yi gën a mag
nee na ku dul julli ñoon ngay dekk mu ni dafay dekkim ak firawna ak qaaruna ak haamaana wabnu xalaf yàlla nañu yàlla musal ci loolu kon mbokk yi julli nañ ko fonk bu baax ku ci am sa njaboot na nga koy wax muy julli bul nangu mukk ku dul julli nekk sa biir kër ndax xam nga lan la day indi lëndëm ci sa kër te kër bu lëndëmee lu ngeen ñaan yàlla du ko nangu bu fekkee ne yaa yore dépense ba daal bu dul julli génne ko kër ga boo yorewul dépense ba nga xam ne yéen a ca yam kooku sa yoon nekk ci mbokk yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ya muhawwil al-hal hawwil halana ila ahsani al-hal اللهم نجنا مع ناجينا ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين